waaye Ibra Naajo borom la 25 dama ne kii ngay waaj bés bu mag a mag a mag biir si parcelle dama ne lii nga def ko si stade parcelle bi ñëw seet si tey ki nga xam ne moo di Sylla Boston affaire de grand lu waay waxoon na ca delluwaat waxkat yi ci réew mi kaay leen bandi bandi du tooñ day sol lu nice yor xol bu nice bandi nii lay bandi day fees di sol lu man Jibi Ndiaye lu waay wax affaire de grand Ibra Naajo mais bëgg naa de non si loo nekk bàyyi ngam jàmm yaa ngi lakk dëkk bi waaw mais ni ñuy def mais bu loolu jàllee dama am bés le 25 décembre waaw ma koy dóoree stade le 25 décembre parce que nit booy def dara da koy njëkkee sa koñ su la sa waa koñ gëmee rek ñëpp gëm léegi xam nga la laa bëggoon le 25 décembre nga jox ma lu ma sañ loolu jaru sax affaire de le 25 décembre man maa lay solal waa mafia 442 bi ñëpp la non lépp ñëpp laay solal ay mafia bi moo ko kabori day fekk ay rabat bi dine Thierno Moulay Sow moo koy saasa ne moo dëkkee boori Kër Massar di jaay yére yi rafet koy si la affaire de dama ni waaw bés bu ne xam ne ne ñëw na ba pare man Jibi Ndiaye danaa woo waa Parcelles non dama lay solal lu xeere dama lay solal lu fexeel na bu ñu nural na maa naajo dama koy woyal yaa dëkkee boori Kër Massar di gale ay sañse yi rafet si la affaire de mais Ibra Naajo mu ngi non kii di bala non comment Ibra Naajo ça va Ibra Naajo original baa ngi nii yow monsieur yow luy sa problème yow non la kii de fii lay ñëw di dóor mu ngi nii de fii lay ñëw di dóor gars yi chaque jour mu ne moom mooy Ibra Naajo man gëmoon naa Ibra Naajo kii xaw tuuti man la Pape Batañ Seck non Pape Batañ Seck léegi da ngay wër daal di jël sama tur bi di def yi nii. wallahi dëgg la maa ngi koy soog a def ba xam ngeen maa yow ci yoon lañ. non barki téere ma kii yow il faut ma damay tëj non tëj la barki man la Pape dafa ñëw ne mooy Ibra Naajo la. xam nga bu la lay wax ne moom mooy Ibra Naajo dama ne man la Pape non kii il faut ñu toog yow man la Pape Batañ man la kat billahi dañu la laa woy moo dëkkee boo yi Kër Massar di joxe ay yére ki dala affaire de garant gën a lay naajo dimbali ñu jàpp ci balaa bu ñuy déglu non kii du demaale sax non non du yoon rek bàyyi mu summi ma yóbbu bàyyi mu summi ma mu génn place non bàyyi ma génn jàppale ñu rek seetaan bàyyi ma génn place naajo nit ku baax nga waaw du ma seetaan loolu. léegi comme que ñëw naa ba fii. xol bee rafet comme que ñëw naa ba fii léegi le 25 dama lay invité. concert bi may def Parcelles. doo sax ruus comprendre nga. léegi yow Naajo ñun nga ñëw def première partie bi. incha allah man. waaw le 25. Jibi Ndiaye nag xam nga le 25 mi ngi siiw ñëpp a ngi koy wax. waaw jëm sama ak waa Mafia 442. waaw Jibi Ndiaye le 25 décembre invité naa leen. Naajo le 25 décembre man maa leen di solal ak 4 Mafia 442 bi yëpp. jeex na yow boo ko ci de. parce que dafay non baal nañ ko baal. non kii am bi ñoo ci waaw mu ñëw doon numéro 2 ma doon 1 mu jël première partie mu jël deuxième partie. noonu lay demee. non yow gudd Naajo waaw woo ma sama numéro 77 Ibra ngir yàlla woo ma wuy ma 60 Ibra première partie bi maa koy. waaw mais tey affaire de grand Ibra ko seet si de. waaw mais noonu la demee. dama jaaroon xool si leen. incha allah le 25 nga xoolal. seen yëf la yéen boo xoolee. Mafia bi yëpp loolu ñoo ngi si biir première partie bi maa koy door Pape Batañ Seck. ci ñoom yonent bi. sa waay nag sa waay sëñal Ibra lu doy waar. non ak Mafia 442 bi. gars yi ñoo naan doy waar. lu ku baax baa ngi nii. gars yi. yéen a ngi ci xasida yi de. xasida yi rek. yéen a ngi ci xasida yi. Sylla ma ne yéen a ngi ci xasida yi. assalaamu xablal kalaam nit ki boo duggee si place da ngay nuyoo ba pare avant ñu lay tontu avant ngay wax dara. yonent bi loolu la wax. wuy ma fii waxtaan bii nii waxtaanu yonent bi amu fi. bàyyi yàlla lan mooy sa problème. bàyyil alxuraan ji ngay abrégé. fa yonent bi nekkul moom du fa nekk di wax dara. loolu yëpp dëgg la ñun ñëpp moom lañ bëgg. waxuma la loolu. doom Père Noël laa dajal fii léegi Ousmane Noël Dieng. commencé mun naa dama yóbbu si Père Noël ma ne ko man lu may wut ci Père Noël. Père Noël la nga yóbbu xale yi. génnoon nday place bi. génn place bi. si laa nag yow di ñu indi ay problème génn place bi. taxawal kaa ma wax la nag tey laa lay wax ji. fajar gii sax si laa gis na nag vidéo yi ñuy def nga naa man génneel place bi sénégalais yi naa man da ngaa ñàkk jom moom nga bëgg a dëggal nag.
yow vraiment da nga soxor moom nga bëgg a dëggal. loolu du dëgg place bi 50 nga fi am ma am fi 50 bi ngay dem Sine damaa yëkkati sama xaalis jox la nga jënd bagage place li fi nekk yëpp maag yow ñoo ko moom. léegi kon te demee na noonu dañuy arrêté vidéo yi. dañuy arrêté vidéo yi dañuy jaay place bi. buñ jaayee place bi bu jël sa wàll ma jël sama wàll. defal naa ko rek defal non non. mis ne defal naa ko yow fii mënuñ fee nekk place bi ñu def nii toll fii ba jaay ñëpp xam ko waa diaspora bi ñëpp xam ko ñuy jaay ñëpp xam ne place bi nii gars yi di jógee ay partout. di mais dañ see boole li ci bokkul si la nañ jaay place bi. nañ jaay place bi nga jël sa wàll ma jël sama wàll. ay génn place bi da nga maa teg bët de. non non amul lu may gis may jaay gars yi di encaissé gars yi ma leen jaay bagage bu baax di voyage yi di dem di indi bagage bu baax nga ñëw tey ngeen ne ma leen jaay place. boo voyagé yàlla ak man la si la bu la diaspora bi xamee yàlla ak man la. loolu yëpp la gars yi xamee yàlla ak man la. waaye yow kan moo ma xam ndax yow. kan bëri na kan bëri na kan bëri na ñoo xam ndax yow bëri na. kan loolu waa ji jarul muy bëri si la da ngay bañ ñu jaay place léegi dañuy xaaj place si digg bi. waaw dañuy xaaj place bi si digg bi. loolu nga bëgg. lu waaye liggéey ñu xam ne lii moom loolu laa bëgg. tey mu neex. waaw man mu neex. si la na neex. nañ xaaj place bi si digg bi. barki Serigne barki borom Dambal TV di nga xam ne du ma sa morom suñ xaajee place si digg bi. waaw nañ ko xaaj. non graaw aw ma lu ma ciy seet. génn ma place bi fii laay toog. nañ ko xaaj nañ woo kilifa yi ñu ñëw ñu xaaj place bi si digg bi. doo toog fii de. fii non non xaajaguñ place bi de. xaaj instant bi ñoo moom lépp. xaajaguñ place bi. da nga fexe ba su ko xaajee da nga yem sa place. sama place laay yem amul benn problème. di nga xam ne maa la dàq jaay. si la di nga xam ne man maa la dàq jaay. di nga xam ne li ngay jaay du yow man la. diaspora bi fii laa ko téye. di nga xam ne maa la dàqal sanc la waate fuuf. waaye yow. si su ma. maa tay. boobaa man lu may lekk. waaye yow yaa xam. loo bu la neexee sax bul añati bu reerati lu sama yoon ci yow man andiwu ma la fi moom mi la fi indi na la jox nga lekk ak naan. kon baax na fay si yow. waaw dogo dimbali ma xëyal ci moom. dogo nekkee woo fi lu dul naan café. dogo sa rasa yi wat ko da nga war a ndellu. man doo ma ci xas de. doo ma ci xas de. voilà yem na. si la sama doomu nday sama place ba xës naa ko ba miin ngir yàlla may ma ti seen ma sol ngir yàlla war a suuli kii tey dugal naa si yàlla. sa way yi de xas naa ko ba miin ma nit mayu ma la dara. yow naa la boole service d'hygiène yaa fi jaay ay mos xam ay nguur ak. say morom kese laa léegi ba jaayatoo yi rek. say morom kese laa fi jaay ñoom kese ñoo ko fi jënd si. suba naa woo monsieur le maire dama jox numéro service d'hygiène international. monsieur le maire mënoo bàyyi ñaan joxe mënoo bàyyi ñaan. yoruma. yoruma su ma yoroon may la duñ la ay. bu xaalis du dara de. ndeysaan. man maa la ko def. xool dama bi may rax soto bi dama naa yow wala du yow. man la de boobu de man la. du xaalis du dara de. ndeysaan Serigne Bamba du dara. tey rus naa de tey rus naa de. tey rus naa de. léegi ngay jël sama numéro après ñu dégg leen mooy loolu. tey moom rus naa de. dama laa seen naa yow. da ngaa rus yow tamit. rus naa de rus ngeen. gara man la de boobu de man la. sëñ Maodo xaalis du dara de xool kii li muy génne si ñun. barke Seydina moom rek laa mën a seetaan si ndeysaan. barke Serigne Bamba. ndeysaan. nitu àjjana nga def. yàlla dem si man may lire say. waaw non damay du enregistré. dara arrêté sa. waaw loolu météo yow boo ma defee si rek ma enregistré. du dara de. ok man maa la ko def. sëñ Maodo yaa baax. ok merci beaucoup. yàlla na yàlla sàmm rek. amiin amiin. jaajëf waay jaajëf. ok waay gannaaw. ok yow rusoo yaa ma rus quoi. yàlla rus la. ay dëmm ngeen. yow da ngeen maa bëggoon a weer léegi kii bu ma toppee woon xaalis tey jii mooy loolu. mais nitu àjjana nga ne seede yàlla. sàngam bàyyi woo si xel grawul xam naa sa xol a tàng bul déglu waxu nit yi dañ lay misère loo taajal ñu may àndal yow laay tiitaroo te su ma noobaatoon keneen yaa ko njëkk a yëg ndax yaay sama xol yaa bum la bumbuloon. salaamaaleykum nuyu naa leen di leen ziar tey nag nee naa la dama leen indi seen boutique Jàppandal Mobile waaw Jàppandal Mobile bi leen di jaay tous les accessoires téléphoniques Jàppandal Mobile bi leen di jaay ay téléphones yu dëgër ay téléphones de marque bépp marque téléphone boo bëgg nee naa la mes amours am na biir boutique Jàppandal Mobile dañuy jaay ay Samsung yu baax Samsung boo mënta bëgg da nga koy daal di am foofu am nañ ay Tecno am nañ ay Itel KLC am nañ Spark 10 am nañ Spark 20 am nañ Pop 8
nee naa la dañoo daal di meilleur yow mi nga xamante ne da nga yore sa téléphone ba yàgg nga bëgg ko changer nga bëgg a essencer téléphone ma chérie da ngay daal di ñëw ñoom ñu defal la essence bu mucc ayib ci bépp marque téléphone boo bëgg am na biir Jàppandal mobile. Jàppandal mobile nag mi ngi fii ci Touba marché Ocass nee naa la si buntu maquette bi serrant bi moo nekk Alioune ma jox leen numéro de téléphone moo nekk 77 337 94 95 nee naa la Jàppandal mobile daal soo bëggee ay bagages yu mucc ayib soo bëggee accessoire téléphonique yu mucc ayib da ngay daal di ñëw foofu. dañuy jaay chargeur dañuy jaay protège téléphone dañuy daal di jaay ay écouteur dañuy daal di jaay ay batterie yu dëgër dañuy daal di jaay sax ay airport original airport yoo xam ne bu da nga si mën a wuy téléphone da nga si mën a diglu ak sa téléphone nee naa la ak Jàppandal mobile dafa ñëw pour yembalal leen lépp le numéro encore une fois c'est le 77 337 94 84 77 337 94 84 man ngeen daal di woote heure bu leen neex da ngeen ñu daal di jot Jàppandal mobile est toujours là pour vous merci.